waaye yooyu. est-ce que boo jógoon du gën a neex. lan si. jóg. waaw way. man damay moytoo samay noonu waaw. ak ko ma ak ma ko mën nag. ay ca déglu ma rek. la ilaha Papa Malaw ya bandi. waaw Tata dégg nooy may to sana. ni ngi ma ni biiru ma de. biiru ma de. neex na. Ah. Neex na de. biiru ma waaw. Tata dégg nooy may to sana. lii du dara. Tata dégg akola. defuma ko. Du ma akola. Papa Malaw akola ko yow. defuma ko laa wax. Yow kon xamante waa caterpillar. Dem ba foofu di ko feccal xool caterpillar toog di ko tàcc mu naan ko. nooy may to sana. ay waay. Parce que kii ma dem man maa ko gis ma ne ko maa ngi lay boole tànn dëgg. waa xam nga ne waa ko dégg waa ko ne kii. noppi. xoolal. damaa fàtte dafa doon lekk sax ceebu jën ay waay. ci bëccëg weer koor wi. waay. man gis sama ceebu jën kii waa ko dégg nanoo bëgg ñu tas suñu sëy. xam. yàlla ka dee. yàlla ka dem sawara. ay waay pourquoi man ni ma sonal ma pourquoi man pourquoi man ni ma tooñ. laa ilaaha illallah yow ki lay indi doo ko fay yow di dal la dañuy dàq yow nettali ngay jël suñuy nettali bu bëgg koo transporté déet waaye yow tamit indil doo ko wér loo ñu yóbboo bul ñu conteneur waaye nag yow tamit bëgg jàpp suñuy wax feret ko ku ñuy dédouané dimbali ñu waaye nag yow tamit lii lan la bëgg noo naane meew ñun kay wax nañ la yow gérer rek Siburu yow daal jëlal say gàtt doo jël say gàtt bañoo pomi lii lan la nii la alaaji kaay ci lii yow sa fit may na la dëgg nga def suufees aw nii kon wéroo. ala ci weer na ma koor koy la defee ëpp la ci suufes. laala yéen. coup d'envoi laa musul fekk sama kër nag. gis nga nag xam nga lu ma bëgg dese ngay kii ay rotil dese nga ko ay waay mooy yooyu gone yi di kadamaare yow noonu déggoo li ma lay wax. am na fecc bu xale yi di def nii yooyu ay supaaba koy def nag collo mooy collo waaw di ngay collo ndogo yi boo koy lal na mel ni Irak fu mu sa kii de ko kii fàngaañu waaw fu mu ne rek lal waaw nga ne ko waaw naan ko nii ndogo laa ngi nii waaw dee ko may yow daal na mel ni autoroute à péage bi bul ci bañ dara ndax man dama virisoon ba yàqu nga formaté waat ma formaté dindi lépp loo xam ne virus la sama yaram da nga ko dindi ci 2 jours même pas 3 jours 4 jours. man dama efficace nag di jaay. fi mu toll nii ku taal sa bultuuf da nga may gis. dama daa réer ci bultuuf yi kenn daaw ma gis ndax virus. Mokho Badiane tey dama lay laaj yow. waaw bu sa jabar sëy waaw ñëw ba dugg si biir néeg bi. waaw ñëpp génn des lu dul yéen ñaar kese. waaw nga war a jël sa soxna. waaw su boobaa yow loo fay wax. loo wax xool la. da nga ñëw rek nga jël ko noonu rek. waaw yow comme loo fay nekk di wax yow da nga ñëw rek daal di kii. daal di karo kase daal ma. daal di karole. Mokho Badiane yaa bon dëgg comme yow laaj ijo nga may laaj yaa ijo da nga ijo. Mokho Badiane. dana ne. waaw kooku ñu ngi ci biir. mbaa ñu ngi màgg. non kooku ñu ngi màgg boo xam ne ay contrôle yu baax la ñu yor. am na si boo xamante ne tànn boobu 14 kilos la. boobu xam naa ne yow yaa koy jënd moom. 14 kilos la kii du jënd tànn yow loo bëgg jël gàddu ginaar yi suqi saa xam seeñu ko ginaar am na solo. pour que nii mos muy mel ne Abdou Diouf mu ñàkk présidentiel yow xamoo dara yow sa àddina. nag nga fay trop xoolaatal leneen. yow naa la mos a rey. yow boo doon campagne benn voix sax doo ko am. yow nag man naa la mos a rey. Cheikh macha allah yaa sant nga rek. waaw booy dund dangay def yëfu kuy dund. njël doom lii laay lekk. ban njëlu doom woo biddéew. woo kan. wool biddéew mu ñëw. xanaa maa la gën a xiif mais sama ngor laay dee. biddéew moo ma dul gën a gore doo ko téye fii waas ko waas ba jëntane ko ñu dem ñëwaat ni ko dañuy tere kenn teraluñu
ñu xaawi suñ sutura naan ko jox ñu lu lekk. doo ma ko wol du maa la yónni. xëy di mbëkk mi dama ko gën a. xiif gi ngay fanaanoo. xiif naa bay bëgg a dee mais goree ma tax a tuuti. bismillah. bi dee ne bismillah. bokkoo ci. xay. doo ko de. loo waxoon. ngay abbaari man juruma kuti. yaa ne woon boo lekkee kuti nga di. préparation moo yeex ma xiif ci diggante bi. xiif moom muñ ko. yow yaa ne yow lekk joma la tax a tuuti. toogal ak sa jom. del malastiku rek ba may pare. dinaa la lekkal ak sa wàll. nit buy gàntu day xam lan la. kii nga xam ne coof ba dafay lappi-lappi ci géej gi ñu dugal ko ci fuut bi. nga koy gàntu. itu fu ci tudd rek loxoom saf. lu mu mës a toggalee ci daal. malastikun yow moom goree rek na say maam ñoo dugg ci néeg taal ko ba mu jeex tàkk léegi taal mi yow tax nga dippandi yow doom rek nga. Aja jigéen ci kër da ngay dindi serviette bi nga sol yére. man kay jekk naa ni. déet loolu kay mënul nekk nag sa waay. man ko dama gis film yi borom kër yi rafet yi ñoom daal bu nu sangoo ba noppi rek sangoo li. non loolu peignoir la. Madior li nga war a wax du loolu fexe ba delluwaat dëkk ba loolu nga war a lijjanti doomi góor nga nag wax ju ñaaw ju ne teg nañ ko sa der bi dangaa salte doo sango dangaa xeeñ. est-ce que sa moom moo ko. billaay moo ko wax maa ko bett. Paate. waaw. Adja. xam nga bëgg yeewee ko. yeewee ko. waaw. yow lu tax. li moom doy na waa de. dara. at bu jot si loxo jogoy mii laa ko doon teg waaye comme yaa ngi dem boo demee si jàmm ak salaam nga yeggee leen ko bii Mame Fary Faye moo ko moom. kan. Mame Fary Faye. Mame Fary Faye. waaw. dëkk fa de. lan. Mame Fary Faye mi dëkk. caaleen mu caaleen. Caaleen. Caaleen mi si ginnaaw. xam nga ni foofu kat benn màgge dafa nekk. muy kii Mame Marème Sène. yow tur bi nga bind ci enveloppe bi foo ko jëlee kon. xanaa lii mooy liste bi ma jogoy doon jox rek. man de bi ma juddoo ba léegi maa nga fa waaw. kii nekku fa. jàllale ci beneen. bii Baye Omar John moo ko moom. kan. Baye Omar John. Baye Omar John. kañ la dee. subhanallah. kii kañ la dee. looloo ma jaaxal. gaañ na bu yàgg. waaw loolu. waaw lu mel noonu nu muy amee te yëguñu ko jogoy. yow kii daaw enveloppe am demul. ak daawaati jéeg di. waaw jogoy. waaw moom enveloppe bi masaana dem dama ko ci daan defal ay sarax dëbb ay nàkk jox ko xale yi wàccal ko ci kaamil waaye du lenn nag wax dëgg yàlla ay sarax rek laa ko ci doon defal. kii de dee na bu yàgg waaw waaw. hay